parce que publicité maanaam nit ñi ñoo koy gis ñooy xam produit yi ñoo koy testé ñoo koy jënd léegi yéen am ngeen événement boo xam wóor na leen ni mën ngeen a wax sax ne 100 200 300 ba 400 personnes dinañ fa daje. c'est déjà extraordinaire. loolu moom day am léegi da ngeen di am saalu Oud Méta gis nga ni mu bindoo ak hall bi te hall bi nit ñi dañ fay dajee kenn mënu leen koo tere. léegi boo ko mënee exploiter mu am ay exposition bëccëg beeg waaw am ay stand nit ñi di xool ay produits ndax kenn mënu leen koo tere. dugg ak génn bi loolu mën na créer déjà une manne financière boo xam ne daanaka mën na financer màggal bi teewul nag ñu ne murid yi nañu jëf mais loolu ba tey xeetu jëf la parce que tey Sëñ Ablaye Bousso nii bu demee am 3 wala 4 sponsors yoo xam ne moom bu fa demee war na fa am commission boppam ñooñu war nañu fay ba pare si commission mu jëf dese lu mu xéwloo ba tey yëpp benn tant que c'est possible daal tant que mi ngi mën na indi xéwal ku jóg wuti sponsor it na nga ci xalaataale sa bopp xalaataale sa jëf ci màggal gi xalaataale xéwal yi mu indil màggal gi ndax fii moom lépp business la booy noyyi sax am na ku bëgg a kale ngelaw li nga bëgg a noyyi pour fayeeku la ci dal kon loolu moom dafa am solo léegi nag du lu ñuy tëjal ñii ubbil ko ñii ku xalaat ne am na compagnie boo xam war nga leen mën a contacter indi leen ci événement bi wax leen ne leen événement bi et non seulement événement mondial mais fii ci Dubaï rek di nga am 400 personnes yu wóor ndax capacité salle Oud Méta salle bi day fees. c'est 730. 730 personnes. mais dafay fees ba du ñu am sax. voilà nit ñi dañuy génn taxaw ci biti nangam di nga am possibilité présenter un stand loolu da ngeen leen di defal ay grilles déjà yoo xam possibilité présentation. war a doon commune Touba budget bu dee 5 milliards 4 yi ci màggal gi lañ ko yaakaar. taxe panneau publicitaire gis ngeen axe Touba Mbacké axe Jannatu Mahwa Mbacké axe yu mag yooyu lépp lu ngeen fa gis comme affiche tableau moo xam société buy jaay ndox buy jaay ceeb buy jaay maafe domoda courant lu mën a doon day fay et ça rapporte énormément d'argent à la commune de Touba et de Mbacké et de Diourbel région Diourbel moom communes yi ko wër ci màggal gi lan yaakaar defar seen budget mën a soppi seen dëkk wax naa ko fii dimanche bi passé dañuy def ay CRD après dañuy àndandoo dem au niveau du ministère de l'intérieur CRD yi lan lay jariñ mooy màggalug ren lii la ñu soxla ci courant lii la ñu soxla ci ndox lii la ñu soxla ci sécurité lii la ñu soxla ci nangam loolu bu ci ne service yi nga xam ne service décentralisé état yi daa am lu leen ci war loolu mooy tax ñu ne la quartier ba Ablaye Bousso dëkk fii lu courant ba fam yemoon daaw yokk nañ ci 2 kilomètres ba moom buntu këram poto bi jaar na fa ba am na courant lii du xéwal lii rek la ñuy waxtaane ci beneen forme mooy ñu xam ne kat màggal gi bu jaaree ba jàll maanaam duusi géej yi muy àndal ay duusi xéwal yi ku ci nekk nag dëkk ba nga ne waroo sëlmu jëmale kaw da ngaa war booy sëlmu nga sëlmu na nit ñiy sëlmoo fii événementiel mbooloo fi jafe mbooloo képp a fi jafe mën a dajale mbooloo yi te nag bu fekkee ne yow am nga événement nga kale ko ci salle boo xam déjà da nga war a fay 4000 dirham am ko heure boo xam dem ay heure creuse mbooloo mi duñ fa ne ña fa ne dañuy gis produit gis kuy gisee commerçant boo xam ne am ngeen contact bu ëllëgee yow mën nga fi diggante màggalu daaw ak ren nekk milliardaire Sëñ Tuubaa ngay nekk loolu lépp dañ ko war a calculer sa xéewal lay doon wala xéewalu Ablaye Bousso wala xéewalu jëwriñ loolu nag murit yépp dañ ko war a yéenante kenn ku ne boo jógee fii seet ci biir événement bi nooy def ba gas nga di kàmb duñ ko xaalis ba mu fees dell lii nga indil sa njaboot lii nga jox Sëñ Tuubaa lii nga noos ci loolu nag ay ouverture la yoo xam ne boo ko dee waxtaanee xëy na ñeneen ñi dañuy jàpp ne distraction la wala beneen wet la waaye Touba la ëppee fii parce que bu leen màggal gi rëccee balaa ren di am gis ngeen forage yi paan Touba màggal ba màggal lañ koy defar c'est pas normal sax mais ñemewuñ koo jëlal màggal gi ci la ñuy xoolaat yenn vannes yi changé ko
dem changer moteuru forage yi panne dégivrer fii gasaat fii jubal fatt fii taf defaraat tali yi defar lépp kon Touba moom xam na njariñu màggal gi ba nga xam ne chaque 2 mois bu ko doon am bu ko defee 2 ans dëkk ba danaan boy loolu nag mooy kër sëñ Touba gi maanaam kër gi war na yees ci màggal gi xéewal yu mën a yeesal kër gi bu amee mën a def événement bi mën a defaale gàmmu gi mën a fay facture yëpp ba fii ak 6 mois tabaarakallah loolu day doon xéewal kon loolu la ñuy organiser njuga di ci wax jëwrin di ci wax imam di ci wax keneen di ci wax ku ci ne ci yéen kenn gënu fee muus kenn moo tax njuga ne leen kàddu gi tënkuñu ko ci diw mooy diw wala yoon ku ci ne boo yoo sa xalaat xoolal noo ko mën a dugalee ci affaire bi ndax lii business la te business bu dagan la te xéewal la li ci kii tudd sànq sax di wax naan fi mu ne njuga bu doon dugg si rek su cant la du lu ñuy xumtoo maanaam du waxee maa ngi sant yàlla déedéet màggal kenn du ko gooy-gooylu kenn du ko triste kenn du ko jooy kenn du ko yambare da ngay rakkaaju da ngay jobbal complètement dof da ngay tiitaru da ngay solu ba rafet da ngay rëy làmmiñ da ngay wax li ñu lay defal coono yépp jàmbaar ji jël na ko bàkkoo fi des ak damu ak xam nga ñun ay murid lañ quoi dañu kon réglé wuñu kon ku fi te nag day soññe de jékki-jékki dugg rek ne gaañ junnee ngi nii de da dóor waaw gisoo moo tax ma wax ko ci kaw xam nga moom dafa baax di kii man leen Ahmadou Aw génnee na 1000 dirham parce que dafa soññ jànkat yi 500 la doon wax bu ko kuréel bi defee ku ne am 15000 1000 la dóor bu kuréelu 34 personnes joxee 1000 34000 dee na léegi nag Ablaye Bousso mais xam nga daa yeewu saalum la mu wax am na ci ay porox ndoll yu mu gas yoo xam ne bu jàppandee yal na jàppandi moom mën na ci am 50000 dirham daara ji am ci 100000 dirham publicité am xéewal am loolu lañ ko yéene buñ sañoon barke Cheikhul Khadim dépp loolu looloo tax ñuy wax bu kenn gooy-gooylu loolu nag bis bañ ci mën a jëm jëmul fenn bis bañ ci mën a jëm kon nag jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf